سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokk yi ñu ngi leen di siyaare gannaaw bañ sant yàlla julli yonent ak saabaam di leen fàttali ne ñi ngi ci weeru màgg muy weeru rajab weer wi yonent bi danaan wax naan rajab day weeru yàlla la weeru yàlla aaya jooju ñu jàng léegi yàlla nee na li mu weer yi ci man fukki weer ak ñaar am na ci ñeent yoo xam ne nag man yàlla maa ko ormaal sama bopp minha arbaatun xurum mooy ñeent ñu ormaal benn bi mooy rajab bii ñett ya ca des mooy diggu tabaski aw tamxarit ñett yooyu dañoo tegaloo rajab nag moom dafa beddeeku nële mooy weer wi ñu ne ñu tudd ko rajabul fardi rajab bi nga xam ne dafa beddeeku sëñ Touba ci la sañ ci dëkk bi ñu nekk di Touba yonente bi ci la yéegoon ànd ak Jibril ak alburaax ba sidratul muntaha ba xaaba xaw say foo xam ne Jibril sax mënu faa egg yàlla jox ko julli juróom mu nekk sëriñ bu rëy mu indaaleen yooyu yëpp ci la xam nga xam ne ko doon fàttali ko julli tey di ko màggal da ngaa war a dàq ko rajab ndax mooy ci la wàcc moom la sëñ bi ne sura rañaane nañ al aminu ku ñu wóolu ko di Seydina Muhammad ma al amin ànd ak ku ñu wóolu ko di Seydina Jibril waaye nag fawqal amin ca kaw ku ñu wóolu ko di alburaax aw fas la woo xam ne tollut ne fas te moo ëpp mbaam boo ko doon xayma daal da nga naan ne berkeel la toll ni lay toll te nag daa weex te nag fu xel mi nekk rek egg na fa Jibril fu bëtam nekk egg na fa ñoo rañaane yónnente bi dem ba sidratul muntaha Jibril ne Rasulullah mënatuma jàll ndax leer suñu damay lakk yónnent bi kon bàyyi man ma jàll keroog benn niir bu wert moo wàcc yónnent bi réeg ci ba xaaba xaw si mooy comme sama digganteeg rajo bi noonu la jegee yàlla jox ko julli juróom nga xam ne kon weer yu màgg na weer yu rëy la ku ci man di woor baax na ku ciy sarxe baax na donte ñetti fan nga woor ko ci baax na fii mu ne safara juróom-ñaari safara la boo weeree ci rajab ngir wormaal ko yàlla nee na maa ko ormaal te yónnent ne weeru yàlla la mën na laa ubal juróom-ñaari bunti safara yépp juróom-ñaari fan yooyu ngi weer ci rajab ajjana juróom-ñetti ajjanaam jannatul firdaws ak maawa ak jannatu daaru salaam ak danga ko ba juróom-ñett boo ci weeree juróom-ñett ngir ormaal ko ni ko yàlla ormaal mën na laa tijjil juróom-ñetti bunti ajjana yépp julli gi nga xam ne moo gën ci xeeti jaamu yàlla yi ci weer wi la wàcc moo tax nit ñi faw ñu bàyyi xel ci li ñu yàlla defal ci weer wi yonent bi da ko fonkoon ba nga xam ne daan tere ko ci dem xare daan wax ngaan na yépp nañ ko teg ba rajab jeex moom mosu ci attaqué benn xare doo ko dégg xaj na nag bu leen yéefar yi attaqué man dañoo fay waaye moom du ci takk xare te xam ngeen Ramadan sax dem na ci xare weeru koor xare Badar ci weeru koor la waaye rajab mii yonent bi da ko fonkoon di ko màggal ba nga xam ne daan tere ko dem xare sax xam nga yooyu yu jar bàyyi xel la sëñ Fallu mi nga xam ne kiimaan la ci biir kër sëñ Touba ci la feeñ a gaman jamono ci dëkk bu ñax Daaru Salaam mi ngi fekk sëñ Touba di liggéey xasida gu ñuy wax ma faatiyul bisri am ku ñëw ba ci moom ni ko soxna Awa Busa am na gan sëñ bi bàyyi lam doon wax lépp wax ci sëñ Fall door a continuer yaa fadilan yow borom nga ne lii faddalahu gënale na ko alxalaaqu yàlla mi aji bit nga xam ne bay réew boo ko xoolee sëñ Tuubaa day wax ne sëñ Fallu nga ne li rekk moom yàllaa ko ci def te kat booba daa gën a jamono rek yaa man yow mi nga xam ne bii ci yow bii ci moom mii faaraxa nii lañ ma taqaleeg al imlaaxu ñàkk dara di ko wuti imlaax ci arab moo loo ñàkk di ko wuti mag ñi dañ ko daan firee sibooru wala maxar yëpp dem fenn daal am loo bëgg sonle fa loolu mooy imlaax wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaax mi ngi ci alxuraan mooy ragal ñàkk loo ñàkk di ko wuti loolu mooy imlaax sëñ Tuubaa nag nee na sëñ Fallu mi bi mu gën a jamono ci la may yàlla tàqale ñàkk dara di ko wuti te kon boobu daa gën a jamono rek naka moom nag kon bi mu fi demee ba nekk fa xalifa liggéey bindi fi ay kaamil liggéey fi liggéey bi mu rëy sëñ Fallu pour nga dégg ko faaw rek nga dem ci alxuraan wa anal fadla bi yadillaahi yutihi man yashaau wallahu sul fadl asim yàlla nee na ngëneel maa ko yor ci sama loxo nekk maa koy jox ku ma neex wallahu yàlla zul fadl asim mooy borom ngëneel màgg foofu rek nga mën a dégg suñu Fall waaye bu dul lii rek doo ko dégg ni mu mel daal yàllaa ko ne mel xam nga sëriñ yu bari dañuy ñaan waaye moom dawul ñaan day wax rek mu am na sëriñ bu sant kan fii la dëkk ci Gédé ko amoon ijaaba la mbooloo bi dañ ko naan rang suba ba ngoon doom ji dafa ñëw nuyu sëñ Fall mu ne ko ana sa bàyyi ma nga fay am ijaaba rek mu ne ko waaw mu ne ko wute naag man de man moom lu ma wax rek Senghor wax na ko seng ca kaw daa yor réew mi ba doyal taw da daan manqué fii ñu dem wax ko mu ne lu ngeen ragal mu yàqu na ngeen ko fat
te kat moom bis bii di Kazu Rajab waxuma la ginnaaw lañ ko sos waaye moo ko daan màggal bopp da daan dem ba Daaru Salaam ci suñu Moodu Maamu fanaan fa yendu fa defar ñam bu bari berndeel ci gone ya ñamu yeex dàkkare la fa daan yóbbu dàkkare man xóoma ko waaye xam naa ne ñamu soow yàgg la mu mag ñi fonk ko defar ci lu bari séddale ko ci ay ndab tàngal kafe yu bari fanaan fa jàng di jaamu yàlla ba suba dafa daan fanaan de door a ñëwaat Tuubaa gi këram xam nga kon kooku bisam bi moo ko njëkkoon a fonkal bopp sëñ Modou Bousso liggéey na ci liggéey bu rëy tukkikat bu mag la woon waaye mësta ñemee Kazu Rajab fekk ti ñibbisi bu ko fekkee Amérique sax dana daggalam doon def ñibbisi bu ko fekkee Maroc man ci moom laa sukk jébbalu li may xam naa ci lu bari fu mu ko fekk dana bàyyi lam di ñibbisi am na bis ko ngóol a dem ba màggal gi jege suñ fàll ci ko moo ko feeñ ci guddi gi ne ko Modou Bousso saa bis ba Modou Bousso saa bis ba Modou mu laa teg bagage am ñibbisi nga xam ne kon bii bis ku ko fonk wala nga def ci ay berne wala boo sellalee sa bopp loo ci ñaan ci barkeb sëñ Fallu danga ko turam rek moo njëkk ci man Muhammadul Faat xam nga tur yi Muhammad moo ci gën xayrul asmaa ma abida aw amida abdu wala mahmud wala mu gën ci tur yi barab bi mu gënee Daaru Salaam kenn waxatu ko barab bu sell la weer yu mu gënee jamono kenn waxatu ko Kazu Rajab guddi fukki fan ak juróom ci weer nga xam ne ci la yonent bi yéegi jëm ci yàlla fu kenn mës a egg wala yu mës faa egg yonent mës faa egg Jibril sax mënu faa dem fi la yonent bi ci guddi googu moo tax danaa wax naan man sëñ Fallu Rasulullah def na lay rek mën a cëpp moo tax bisam bi ku ko fonkale daal boo ci defee ay bernde ak ay jàng alxuraan ak sellal sa xol ñaan ci barkeem loo ci ñaan yàlla mën na la ko may ndax moom léppam kii man la yàlla moo ko def noonu sëñ Fallu li mu nekkee yàllaa ko def te du keneen defu ko am na yoo xam ne nit mënu ko fii ne boo xoolee ci dëkk bi lu am solo lu ne rek junjub sëñ Fallu ma nga ca jumaa ji sëñ Tuubaa ko dénkaane woon sëñ Modou Moussa tàmbale ko mu ànd ca ak moom waaye fii bi sëñ Modou Moussa eggale jógee moo fexe ba eggale ko te moo ko jullee kere ba mu paree daf ne weddiwuma ci yokk de waaye kenn dutul col-colol ba mu fi jógee ba léegi kenn ñi mu ngi toj sooroor bi naan da nga koy yokk weddi moo yokk de waaye kenn dutul col-colol marché Ocass bii ab àlloon moo ko rëdd ci tànkam ne daggaa ngi nii yoo xam ne ku fi nekkee ni nga war a nekkee da nga fi jëlee dugub ci doo xatax dagga mooy place yi ñuy liggéey ci àll bi xoolal ñaata nit ñoo am àll ci marché Ocass xoolal xanaa sax da nga naa ay milliardaires am na fi am na ñoo xam ne fii boo demoon Europe foo ma ne mën nañ laa jënd ak li nga indi lépp te marché Ocass gi génnuñu ko te ba mu koy sañ ci dara ñëw fi sëñ Fallu yàlla barkeen ngërëm lu mu laal loolu day barkeen mu tudde ko Ocass benn marché la bu nekk ci Arabie Saoudite ca Makka Ocass bu marché bu yàgg la ca Makka moom la sëñ Fallu tudde moo ko tudde Ocass moo ko rëdd ne daggaa ngi nii ku fi nekkee ni nga war a nekk da nga fi jëlee dugub te doo xatax màggal gu réy gi 18 safar moo ko indi Touba Sëñ Touba lu mu gàtt màggal na fi juróomi màggal 21 22 23 24 27 la génn àdduna Sëñ Touba ay màggal fekk na waaye Sëñ Touba mës sa woote màggal danaa wax nañ ko def rek sëñ Modou Moustapha lu mu gàtt wóotu na Sëñ Touba fukki at ak juróom waaye mës sa woote màggal kenn ku ne fa nga ne ko daan def Sëñ Fallu nag moo toog 45 ne na ñëpp ñëw Touba di ko defee nga gis màggal li mu liggéey ci dëkk bi li mu liggéey ci Europe ak Amérique ak adduna bépp ko xam li mu liggéey ci al uquwatul islamiyya ak silatu rahim ak développement ci Sénégal nga xam ne état bi ay milliards la ci am gannaaw yàlla Sëñ Fallu la jaare moo ne na ñëpp ñëw Tuubaa di ko te bu ko wóote woon ba léegi kon fa nga nekk rek nga koy màggale moo tax Sëñ Fallu yàlla dafa barkeem mbiram moo tax ku muus daal ci bisam boo ci toroxloo ñaan ci yàlla ci barkeem loo bëgg mën ko cee am te it nag ñi ngi fàttaliku waale julli ci la wàccoon de julli moo gën a aji Makka julli moo gën woor julli moo gën natt asaka julli mooy sangu jaamu yàlla yi yonent bi ne waxtu juróom yi ma yàlla jox ma jëlee ko te yàlla jox leen ko daa bu ngeen di jokkoo ak moom suba tisbaar takkusaan timis julli fàttali ko yàlla saa yoo ko defee doo jege yonent dama saa toog saa waaye lu ngeen xam ku amuk dex ci buntu këram di ci sëmbu juróom ndax daan def benn tilim ñu ne ko dee ar mën a julli juróom noonu la mel kasaalika masalu salaat nee na julli juróom ku ko fonk boo duggee ci bàmmeel doo fekk mbugal yonent bi wax hadis bu gudd la julli juróom ku ko fonk yowmal xiyaam bu téere yi dagg di ñëw ci sa ndeyjoor lay ñëwee xam nga ku sa téere ñëwee sa ndeyjoor yaa texe maara day taali càmmoñ moo texe mu ne julli juróom ku ko fonk booy jéggi saa da ngay gaaw mu ne julli juróom ku ko fonk mën nga dem ba tabbi àjjana te kenn du la isaab sax kon ñu ngi leen di fàttali ci weer yi la wàcce woon war nañ ko fàttali moom julli juróom waxuma la julli juróom sax waaye li muy ànd rek moo njëkk a garaaw fii ne boo jullee ba pare baax yaat sax ni subhanallah fanweer yoon a ñett alamlaa fanweer allah ko fanweer ne laay wadulaa sumul ko amnum la plus seen xadir muy téeméer baax yaat sax yooyu dong yónent ne ku ko saxal sa diggante ak àjjana dee moo fi dox ane kon julli rëy na julli màgg la nee na aayatul kursi yi ku ko saxal gannaaw julli juróom sa diggante ak àjjana dee moo fi dox te kat lii da ngay julli pare sax door ko wax moo tax julli bu pare ne bëreet jóg dem rek baaxul julli naa féq la bu ñuy wax saxla ba ta julli na ci Madina ne bëreet jóg dem ci sàppa yi yonent bi ne ko yaa saxla li ma tusalli salaatul munaafiqiin lan moo tax julli naafiq yi sël ma rek jóg dem sa yoon lu mu bon ma xam war ngaa defi ñaan boog
xanaa xamuñ imaam fi mu toog di ñaan sax lu mu ñaan yàlla def ko bu ñu sëlmalee nii yàlla na yàlla dimbale waaye julli moo gën aji màkk julli moo gën woor julli moo gën natt asaka te ci weer yi la wàcce woon ñu ngi leen koy fàttali sëñ Tuubaa fii la toog ci njaareem ne maa ngi leen di nga waxtu julli juróom képp ko fonk boo mënta tabbal kenn àjjana it yow da nga tabbal àjjana yonente ne nit dana jàpp di julli ba doo deseeti benn bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxee noonu yàlla ñal di سألت ربي خالق الكونين هلك المكيف بالمنين سألت ربي خالق الكونين هلك المكيف بالمنين